salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi bàyyi xel seen Pax YouTube nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñu ngi nuyu mbooleem keppaango yi waxtaan wi di jaar keppaango mooy groupe ñu ngi leen di ziar baax wàcce leen seen wàccuwaay ñu nuyu groupe Touba Ndindi jox leen seen wàccuwaay baax baax sëriñ sama jaam bu ñàkk solo bi ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaay bi Alaaji Jaw ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaay bu baax baax ak gars yi topp waxtaan wi yëpp di nuyu sama waa kër maam bu kër ga yi pende yéer yi nuyu leen ziar leen wàcc leen seen wàccuwaay président ñu ngi lay ziar di la wàcce sa wàccuwaay bu baax di nuyu waa daayira Sifa Sudóor yi ñu ngi leen di ziar baax wàcce leen seen wàccuwaay bu baax kon xam naa nu yamale foofu nuyu ba dajawaat fi rek incha allah nuyu yeneen keppaango yi kon incha allah ñu dugale leen rek seen naafila di jour incha allah muy naafila bis bi tey juróom-benni fan juróom-benneelu guddi gi incha allah. kon suñu naafila tey ñaari rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon fukki xul wallahu ahad ak ñaari rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon fukki xul wallahu ahad ak ñaar su ko defee kon incha allah ñu andi leen seen laay bis bi incha allah. kon tey suñu laay bis bi ca suuratu Tahrim ca laay ju jëkk ba suñu borom fay wax naan góor gu fase soxnaam bu mu ko génn kër ga waaye itam ndaw si it bu mu génn kër ga nafa toog ba idda jamat góor gu fase soxnaam bu mu ko génn kër ga waaye tamit ndaw si itam bu mu génn kër ga nafa toog ba idda jamat suñ ciy def ay njoñse ay njàngat maanaam mooy fase maanaam nii ñu koy seetloo ci suñu réew mi moom dafa mel ni jaaruñu fu nu war a jaar waaye képp koo xam ne da nga fase jigéen la gën mooy nga bàyyi ko ca kër ga ba iddaam mat waaye nag bu ci joteek moom ndax soo ca joteek moom day taxawaayu pay li moo tax wuru caa jote ak moom su gisee laab benn yoon bu gisee deret benn yoon ba laab ca gisaat ko ba laab ca nga xam ne set na su boobaa yoon woowu sax la yoon mayoon ci nga fase kon su fase mënu la ñàkk yoon woo mooy la gën te fase kaw faseem sunna ndax faseem sunna moom benn fase dong lay doon waaye du fase naa la déedéet waaye na faseem sunna benn fase lay doon te da ngay bàyyi sa soxna boo mu gis deret ba set ca te jote wook moom boobu nga fase ko benn yoon loolu mooy faseem sunna loolu nag mooy li gën kon laaj ji gis nga ni lu am solo la kon laaj jooju moo nekk ca suuratu Tahrim su ko defee incha allah ci kanam tuuti dinañ leen dugal seen jotaay bu mujj ci yaa xayra day fi incha allah daañu am beneen te daañu indi beneen téere incha allah su ngeen demee ba waxtu dog ngeen wax shahaba samaawu wa talatul ghurub wa sabata al ajru incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh